auzu billahi mina shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala sayidina wa nabiyina muhammad ibn abdillah alhaasimi alqurasi wa ala alihi wa sahbi shawi ridwani wa tamkin. mbokk yi, salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. maa ngi leen di nuyu, leen siyaar, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq te di ko sàkku ci yéen, di yeesal sama taalube ak sama cofeel ak sama mbëggeel ak sama doyloo ak sama wóolu ak yaakaar ci Mawlana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuuba xaadim rasul Cheikh Ahmadou Bamba. maam lu ma bëgg tënk lu gàtt rek loo xam ne ak laa biire la ci ñi nga xam ne dañoo amee feebaru xol, ñi amee feebaru xol wala ñi amee asimatum qalbiya mooy crise cardiaque yi wala yenn xeetu famille yi nga xam loolu daf leen a yàpp. suñ ci deful ndànk ci biir koor gi mën na leen indil jafe-jafe, ndax gis nañu ne ci gëstu yi ñuy def day am ñoo xam ne saa bu ñu wooree rek mën nañoo am jafe-jafe xol, te fekk na loola surtout nag famille yi nga xam ne crise cardiaque daf leen a yàpp. loolu li koy waral ñaareel yàqul dara ci baaxaayu koor, ndax waan tasuumu xayrun lakum, su ngeen woor moo gën. waaye ne bu fekkente ne dangaa bokk ci famille boo xam ne dañoo amee crise cardiaque wala feebar xol daf leen a yàpp, nañ ci def très attention. loolu jàgg ne woor gi ngay woor ñàkk lekk ñàkk naan ba suba ba ngoon jot moo koy indi, déedéet. boo dogee ni ngay jëfandiku, maanaam xol bi régime bi mu tàmmoon avant ngay woor, soo xëyee régime boobu kiite mu tàmbali beneen régime boo xam ne miinu ko woon, nga xam ne dangaa xëy soo ba ngoon lekk ko, su ngoonee booy jëfandiku dog boobu mu ngay dog ak yooyu ngeen naan, foofu la problème bi nekk, mais du jàgg ne ci jëmmi koor gi la. ndax woor day wérloo, waaye nag nit mën naa woor jële ca feebar xol jàpp ne woor gi mi woor la, déedéet. nit bu bokkee ci famille, ndax famille boo gis dafa am feebar bu leen yàpp loo xam ne seen feebar la, ñii cancer, ñii crise cardiaque, ñii feebaru bët, ñii feebaru biir. famille boo gis rek am na yoo xam ne mooy seeni feebar, suñu dondante ci yooyu la ñuy dondante ci feebar yooya. waaw drépanocytose ak yeneen yooyu yëpp famille boo gis ci biir famille bi sax dañuy bokk ay feebar, te kenn ku ne feebar balay dal du bokk ak sa morom. waaye bari waa na ku woor ba ngoon jot di jàmbat xol buy metti, wala mu wori am jafe-jafe xol, wala jode diwkat xëdd na ba suur ñu yeewu fekk mu faatu. kooku dafa am crise cardiaque, xol bi moo yëngu. moo tax ñi amee loolu nag ñoom laa wax nañ bàyyi xel ci buñ dogee. ku mel noonu dafa am lu mu war di doge ak lu mu wërta doge. ginnaaw bu weesoo tàndarma ak café gu ñu defar ba mu baax, war nay fexe ba jëfandikoo bisaab bu xonq te nekk bisaab bu naturel, te ñu suukar ko suukar kase te suukar sa yam, su mënee ñàkk sax moo gën. waaye ñu bañ caa dolli benn jumtukaay, maanaam benn xeet ci ak naan gu koy neexal ba gu koy taaral buñ ko ci def. parce que bisaab kase rek bu xonq day wéral xol, maanaam bu ko nit ki naan xolom day wér, day joxe, xol bi day dëgër. bisaab ordinaire su munta su suukar si mënee ñàkk moo gën. bu demee ba suukar mënta ñàkk na damu dégg te na saf bisaab tamit. beneen ba ci topp mooy kooku war nay jëfandikoo amande, mooy grain amande bi, mooy lawsu bi. saa bu dogee war naa ba toog ab diir, war naa fexe ba jël juróom-ñaari doom ci amande te saxal ko. ñi amee feebaru xol wala ñu bokk ci foo xam ne feebaru xol daf leen a yàpp, ndax lu ko mooy rek day faat nit, day doog rek faatu, wala mu xëdd yeewu fekk mu faatu. day bari lool ci biir koor gi, te li ko indi lii rek la. du càgg ne ñàkk lekk ngoon suba ba ngoon moo ko indi, déedéet. bi ngay ñàkkee lekk suba ba ngoon bi ngay dog yooyu ngay dogee régime boobu xol bi di am
mooy koy taxawloo wala moo koy yëngaloo muy fëgg boo xam ne warut a fëggee noonu ñu bari ci at yi dafa bari te day gën a bari bu dee suñu réew bi sax xañ na mais bu dee ci yeneen réew yi lay gën a bari waaw moo tax ku amee feebaru xol boobu wàllu crise boobu wala nga amee bokk ci famille boo xam ne da ko baaxoo am wala nga am mbokk ma xam ne mas naa am feebar boobu del bàyyi xel ci boo dogee wala booy xëdd parce que xol dafa am poids bu muy jël sa jëmm am na poids boo xam bu ñu tolloo sa xol du ko attanati li nga lekk jël ko am na nu mu toll ci poids xol bi dootu ko attan bu fekkee mos am crise nag wala nga amoon bokkoon ci foo xam dañoo am feebar boobu loolu mooy yàq xol bi maanaam xol bi day xar wala mu jékki-jékki taxaw te fekk ne du ci koor parce que koor moom day wérloo rek ak lu la mën a def rek wa an tasuumu xayrun lakum waaye jëmmi ni ñuy ndogoo nag loolu moo indi jafe-jafe bi mën na am sax koo xam ne bokkul ci benn famille boo xam ne am nañ feebaru cardiaque mën na doon koo xam ne xolam mas naa wér waaye ni ñuy dogee mooy buñ dogee yi ñuy sarse ci lekk ak naan ci benn temps bi loolu la xol bi mënta lijjanti moo tax lu jar a def attention la waaye ñàkk lekk ak naan ci suba ba ngoon jot moom feebar lawul kenn ndax da ci bari yoo xam nit ñi dañ ciy laxasu bëgg cee tere nit ñi koor te fekk du demewul noonu yi docteur américain yi di wax yu mel noonu bëgg indi ay gëstu naan gëstu sangam nee na koor day joxe feebar xol déedéet nit ñi doogee moo koy joxe mais du jëmmi ñàkk lekk suba ba ngoon jot waaw loolu rek laa bëggoon a leeral maa ngi tuubal ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal ñëpp tawféex di jégalu ñëpp ci koor gi ñaan suñu borom mu nangu suñu koor te may ñu fekk ko at yu bari te ànd ak wér ak tawféex te suñu borom defal ñu kàttan ñu woor ko mu nangul ñu koor gi may ñu fekk ko ay at yu bari bari te ànd ak wér ànd ak fekke akuk tal di jégalu ñëpp rek macha allah di jaan ñu ngi war ci koor ak jàmm lii rek laa bëggoon a leeral ba jëmi jamono incha allah maa ngi dellu di yeesalaat sama taalibe ak sama cofeel ak sama mbëggeel sama sopp ci Mawlana Abdullahi wa Xadimi Rasulihi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul di ñaan suñu borom xeetal ñu ci ñoom te yokku bëgg gi yokku wóolu gi yokku naw gi yokku doyloo gi suñu dund gépp yi ñuy def yépp rek dañuy jéem ngir delloo ko njukkal waaye mëneesu ko moom kenn mënu ko delloo njukkal waaw lu waaye def rek da ngay jéem dañuy jéem ngir delloo sëñ bi njukkal waaye tuuti nañ ci delloo ko njukkal waaw tuuti nañ li fee ñu ngi noyyi tuuti nañ ci delloo sëñ Tuubaa njukkal waaye dañuy jéem moo tax yi ñu def yépp moom rek lañ ci nekkal moom rek lañ ci jublu ngir moom lu baax lépp da koo téye ñu fas yéene bokk ci ñi lu baax loolu ñu bokk ci ñi koy jàllale loolu rek waaw kon ñu ngi yeesal sunu jëbalu bu baax ci moom di ñaan yàlla yokkuñu ak bëgg ci moom yokkuñu ak wóolu ak doyloo ci moom waaw wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.